N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence. asalaamaaleykum bëggee sama gars yi jaar naa leen lii moom dafa bëri ñu ma koy laaj trop moo tax may tey faaw ma def ci vidéo def Pixar moo leen naka lañ koy defee léegi da ngay jël photo sama image laay jël boo ñëwee da ngay jël benn image boo demee nga dem ci écriture bi léegi da ngay ñëw action bi ngay tànn ligne bi boo ci tànn baax na mais bii moo gën a facile pour nga bëgg a def li nga bëgg a def ba pare danga koy xëcc waaw ba mu pare nga wàcc lii moom di dara mais loo koy gën a xëcc day tax image bi mën a dem ci kaw léegi man rose bi lay taamu quoi léegi après dinaa ñëw ak beneen numéro quoi léegi ba pare da ngay ñëw nga pousse kii bi ba ñëw fii nii fii bind rek yi nii soo pare da ngay dem position soo ñëwee danga koy indi sa gauche waaw loolu neex nga indi ko am sas day tax image bi gën a dem ci kaw léegi boo paree nga ñëw tànn couleur yaa xool couleur bu la neex nga def ko blanc bu la neexee couleur bu la neex ba pare nga ñëw léegi sang bi xam nga ñëw na mais boo bëggee mu gën a foncé nga xam ne sama yére bi dama ko gis bu baax léegi dangay def nii après da ngay dem fi nga demaa doon foofu laa nekk ba léegi nii ci awra bi waaw léegi boo ñëwee da ngay dem ci ajouteur gi ngay ñëw ajouteur après nga jël bi ci suuf nga yóbbu ko sa droite ba mu sës 100 waaw bii nag moom dangay xool rek soo da ngay dem ba 20 wala 10 boo ci yóbbu baax na wala 30 su fekkee ne lii doyut bu la neexee nga ajaat image bi ci kaw su fekkee doy na nga bàyyi ko nii yaa xool la doy rek ok yaakaar naa ne lii leer na léegi beneen yoon dinañ leen wan naka la ñuy image bi maanaam comme image bi nga xam moo nekk ci photo bi naka lañ koy kiiwee naka lañ koy defee image bi nekk ci ginnaaw fond écran bi ak image bi naka lañ koy defee ba ñu duroo nga après dañ ci def vidéo moom bii pour nga xamante ni day fekk nga dagg photo ba di ko defar boobu la lay jëriñ ok jaa ngeen jëf ba beneen yoon incha allah. Et comme d'habitude, si cette vidéo vous a plu, n'oubliez pas de mettre un pouce bleu, de vous abonner et d'activer la cloche pour recevoir toutes les notifications et être au courant des prochaines vidéos. À demain!